kon Seyda question bi ci jiitu dañ lay laaj ma mafhumu tarbiya fil islam maanaam suñu waxee wàllum yar ci lislaam ana naka lañ koy déggee Seyda. jërëjëf soxna Njéeme baatu yar suñ ko waxee li muy firi rek mooy sàmm defar aar ci nit rek nit mën nga wax ne buñ ko ci waxee ak fu nit ka mën a nite mooy jéem koo jëmale yoon woo xam ne ak jaarale ko jaar-jaar yoo xam ne dana ko may liñ bëggoon ci moom mu mën koo am looloo waral ñi yar seeni doxalin di wuute ndax ku ne ak li nga bëgg ci nit ki ngay yar ca yoon ba nga jàpp ne moo fay dem ca nga koy jaarale bu fekkee ci lislaam nag ab jullit moom objectif am benn la war a doon mooy mu nekk rek jullit bu wéralum njullitam nekk ku gëm te ne mu war a gëmee mu gëmee ko waaye nekk koo xam ne bu jëfee jëf ja rafet looloo tax boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy gëstu ci tarbiya dañuy wax ne moo tax ci ñetti majaal rek lañuy jëmale ab yar bi ci njëkk mooy dañuy yar xolub nit yar ko ba xam ne day gëm lu baax di weddi lu bon waaye itam di bëgg lu baax di bañ lu bon yooyu noonu yépp ci xol lañ koy defee waaye itam ñu yar am xelam mooy beneen majaalu ñaareel bi yar am xelam itam mooy ñu yóbbalal ko ci ay xam-xam yoo xam ne bu ca jaaree dana mën a defar àddunaam ak àllaaxiraam ba ko ñetteel mooy ñu yar jëmmam aw yaramam yaram woowu moo koy may yu baax yam gëm ak yamu xam mu mën koo jëfe ba nit ñi mën koo gis waaye moo koy may itam yu bon yamu weddi ak yu bon yamu xam ne baaxut yaramam woowe man di wëlbatiku ak a yëngutu jëm ci luy naxasal loola loolu rek boo ko tënkoon mën nga ne loolu la ñuy tudde yar